A'udzu billahi minasy-syaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmiddin. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu di leen baalu xàq te di leen baal tey ñaan sunu borom boo nu baal te jégal mboolem sunu way dawli yëpp daraje Ahmadu xasaayid yi. Kon ñu ñëw ak yéen ci naafileeg bis gi. sëriñ bi nee na guddig juróom ñetteel ga ku ca julli ñaar rakk bu ci ne fatiha ak qul huwallahu ahadun fukki yoon ak ñaar xaraf wu ci ne dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu yàlla ak junne at. dana mel ni itam ku lele xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wépp juróom ñaar fukki at yu mat boole ca màndal leen waddu leen. mel na ni itam ku goreel junne jaam te bu ñaane yàlla mu nangu ko te bu dekkee dana dekkiwaale ak leer te buy jéggi siraat ni mel xat lay mel te dees na ko ramuloo juróom ñaar fukk ñoo xam ne sawara yeyoon na leen. wasalaamu ala man ittabaal huda. jërë ngeen jëf.